muy buntu bu am solo na Cheikhul Khadim wala Serigne Touba ak xitma jaare ko ci buntu kasbul halal kon imam dafay mel ne jullit bi nekk ci kaw suuf lu mu dundee mënta ñàkk ak njaboot it islam da koo gërëm lool te bu ko gërëmee it il faut ñu fàggu loo xam ne si moom lañ leen di dundale kon loolu dafa bokk ci lu ñu mooñaale doomu aadama nga xam ne doomu aadama bi kon dafa war a liggéey mu mel ne l'islam bi mu ñëwee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee moom it dafa gën a dëgëral lool ndax gis nañ ci ay misaal yu bëree bëri yoo xam ne si nit ñi ñoo xam ne si dañoo yaacaaraloon ñu baal ma ci kàddu gi waaye bi mu ñëwee daf leen a encouragé à ce que ñu tàmbali liggéey sëriñ bi it bi mu ñëwee moom it gis nañu ne dafa encouragé dongo yi bu baax a baax sas leen dégg nga ñenn ñu daggal leen ay daara kenn ku ci nekk mu wut lum la dénk loo xam ne si da nga ca mën a nekk di ca yëngu mu mel ne ba léegi loolu la ñu xamee yoonu murit nga xam dañ foo dégg naan murit xidma wala murit liggéey wala murit ñaq joxe wala yu demoon yooyu yëpp day dugg ci liggéey gi nga xam ne si wala yëngatu gi nga xam ne si jullit bi war na ko yëngatu waaye rawatina murit bi nga xam ne si dafa wékk yaakaaram ci Cheikhul Khadim. waaw jërëjëf sëriñ Modou jërëjëf sëriñ Mamor ci bunt yu yaatu yooyu nga xam ne indi na ko ci baatu xidma wax na ko sànq si njëlbeen waxam xidma dafa gën a yaatu kasbul xalaal xidma moom yaakaar naa man mënuma ko bokk mënuma ko traduire ci olof ndax du firi déedéet waaw dugg li wax gën na ko yaatu waaw xidma du firi liggéey waaye ko xidma tey buñ ko doon xamle comme ci bu ñu sukkandikoo ci waxam li mu sax mooy dafa mel ni kon mooy nit ki nan lay fexe ba ndax wax na ko am xol bu set am xaqulu salim am xel mu set dégg nga ñu tàggat la ki sa jaar sa bakkan kooku moom mun def xidma xidma nag mooy nan àggalay njariñ wala ay intérêt yoo xam ne danga koy àggale ci nit ñi te fekk na loola la nga ciy jublu mooy ngërëmal yàlla képp nga ciy sàpp nga xam ne dafa xaw a kawe sax jihaadu nafs nga xam ne ku deful jihaadu nafs sax ba noppi ci yow doo mën a def xidma kon xidma liggéeyu ruux la waaw xidma liggéeyu ruux la boo xam ne yëg-yëg ba moo ko gën a mën a firi ci xam gi nii rek waaw kon xidma lu doy waar la te it mooy cosaanal mooy umda bi mooy kenn yoonu murit waaw tey yoonu murit xidma comme que amuñu benn baat bu ñu ko mën a indil nag liggéey lañ mën a wax. ma fa xool ba xam naa ci mën a jàppam déet par exemple boo soxna si dañ naan ko nga xidma ci sa borom kër bi ñu xidma ci ab sëriñam wala loolu. kay wax nañu sànq ne xidma ibaada la dafay moo tax kawe gi mu kawe dafay dem ba nekk ibaada ak jaamu yàlla yow dégg nga xam nga nit ki ba nekk kas bu def kas bu laal te du def te xidma dégg nga mais képp foo fekk kuy def xidma nag moom jéggi na étape bee ba noppi moom kuy xidma ci àllam jéggi na étape bee jéggi na étape bu kas bu xalaal nii rek dégg nga dafa jéggi étape bu ba noppi boole ci defaru jëlaat ko nag di ci liggéey di ci wut ngërëmal yàlla ci nit ñi jaamu yàlla ci nit ñi dégg nga nit ñi nag jaamu yàlla ci ngay jaamu yàlla ci nit ñi nit ñi rawante noonu la jaamu yàlla ngay jaamu yàlla ci kooku noonu lay rawante par rapport ak keneen bu doon keneen dégg nga kon loolu moom noonu lañu ko waxee dégg nga moom nag waaye nag kasbul alal ginnaaw mën na ne asas la mooy fondement la ndax fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ñu wax ne yàlla li mu wax yonent yi rek loolu wax ñëpp te mooy yaa ayyuha rusulu kullu min tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim yéen yonent yi lekk leen lu lew te jëf-jëf ju baax kon jëf-jëf ju baax te xidma bokk ci dafa mënul am tànk kasbul alal amul ndax dañuy wax yabna adam kul ma shi'ta taf'al mislahu yow doomu aadama bi lekkal lu la neex mais kem li nga lekk ngay jëf kon ki amul deful kas bu alal sax mënul def xidma sa bakkan day bañ sa bakkan ndax boobaa suxa nafs bi newoon ci yow du dañ bi alxuraan naan man yuuxa suxa nafsi fa ulaaika muflihuun ku ñuy fegal nayeeg bakkan da yow yaay nga bu amee bu ñu la fegee nayeeg bakkan rek ci ngay mën a jéggi étape boobu jihaadu nafs boobu da nga koy pare kon bañ fegal la yooyu yëpp dindi yooyu yëpp nga door a mën a dugg ci li lay may falaax te mooy xidma
su ko defee nag kon moo tax kasbul alal kon ci loolu ci googu wet googu fànn mu nekk tam lu am solo wax na ko léegi xam nga julli wax na bi léegi bi mu jàng ci suuratu mulk ba demee suuratu jumaa tam noonu la fa izaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah waskuru llaaha la'allakum tuflihun waskuru llaaha kasiiran la'allakum tuflihun kon falaax boobu te al falaax mooy yan al falaax mooy mucc ci li ngay daw jot ci li ngay xemem mucc ci li ngay ragal àgg ci li ngay xemeem nga jot ci loolu mooy alfalax kon loolu dafay dëggal ne kon foofu ala kulli xaal kasbul alal dafa nekk fondement dafa nekk fondation ci jëfi nit ki parce que nit moom nit moteur la wala boog nit machine la wala nit wax naa léegi xaraka dafay mouvementé wu mais mouvement boobu nit di def dafa laaj énergie kon am na lu koy élémenté li koy élémenté nag ba ay yëngoom nekk yëngu yoo xam ne dana ko mën a indi alfalaa bi ma waxoon sànq te mooy ak texe gi te mooy mucc ci li muy ragal am li muy xemeem te xidma di ko maye su boobaa nag kon dafay laaj yow itam yow sa oto bi nu muy lakk gasoil boo génnee def essence dégg nga bëgg a dem xam nga nooy def doo dem puisque defoo ci élément bu mu dëppool moom ba mu mën a li tax nga dugg ci li tax nga jënd ko mu mën la koo defal li tax ñu bind oto mën ko def mooy da nga koy alimenter lu mu xeetool mais nit tam kon wax nga léegi maa xam ne si nit tam pour mu def li tax ñu mën ko ñu bind ko il faut nga alimenter nit ak li la xeetoog moom ngir mu mën a def li tax ñu bind ko te mooy nga alimenter ko lu lew te xam nga ñam yi mooy indi deret mooy indi énergie mooy indi lépp dégg nga su ko defee kon foofu mooy lu am solo mooy su ko defee nag léegi wax na ko sànq xam nga soo gisee xidma wax naa la si njëlbeen naa la mooy keno yoonu murit waaw ay boo demee ci philosophie yi nag islamiya fi Ibnu Sina ñoom ak dégg nga ak ñoom gaa yooyu yëpp am nañ ci déggin mais amul te soo am ci déggin waaye sëñ bi amaat ci déggin bu gën a xóot boobu sëñ Tuubaa su ko defee nag léegi kon xidma boobu al injazat yi nga gis tey ci yoonu murit mooy les réalisations ci jamono bu metti bu difficile ñu ne da ngay jël raay ba fa lay indi ko Touba ku ma ñaati kilomètre waaw ñu ne la voilà jumaa ji mi mu nar a toll nii ni mu rëy ci instant boo xam ne adduna bi yëpp ci Christ mais xidma bi murit yi nekkee ginnaaw bu ñu defaroo loolu moo leen may amuñu obstacle lu mën a taxaw seen diggante ngir ñu bëgg jëm ñu jëm fi parce que xidma liggéeyu ruu la wax naa la sànq ne la liggéeyu ruu la dafa am doole ba nga xam ne nit ki su koy def su ko defee jeexit ya rek lay xalaat mooy dañ cee topp ci ngërëmal yàlla waaye moo tax tey biñ te booba ñoo gën ay minorité lañ woon instant bi ñuy réalisé minorité lañ mais loolu tax puisque dafa am foo xam ne fa lañu leen jikko bu ñu def ci ñoom dégg nga muy xidma mooy nangoo àggale njariñ loo xam ne danga koy àggale ci société bi te yow séntuwoo ci sax jariñu ca xëy na ci tey waaye lépp ngërëm yàlla nga ci wut keroog bi ñuy waxtaan ak sëñ Bousso Seck ci cofeeluk diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ndee bay di tuuba li abdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw bi hadiyatin yéen a ngi doon junj ne xubb muy mahabba muy cofeel gi nga xam ne nit ki moom lay am ci ab sëriñam cofeel googu maanaam dafa ëmb lépp dafa ëmb xidma gi ëmbaale it hadiya gi tey fii bu ma déggee ni nga waxee nii ak ci xidma yaa ngi wax ne xidma daanaka boo dee xool moo ëmb lépp léegi foofu man il faut ñu philosophie tuuti nag imam waaw xidma moo ëmb hadiya ak xubb mahabba wala mahabba moo ëmb xidma ak hadiya jaamu yàlla yëpp mahabba ko ëmb ok mahabba jaamu yàlla yëpp moo ko ëmb parce que yàlla xam nga yaa ragal yàlla mais bu yàlla boo ko ragalee noo koy def boo ragalee gañe nooy def yàlla boo ko ragalee bi nga ko ragalee noo def
jaamu ko déedéet da nga ko wuti xam nga c'est contradictoire yow bi nga ragal yàlla da nga jóg wuti ko mooy ne boo joxee ay paawa jëm si ma gàttanu la wala ngay da nga ragal kon cofeel la fa nekk cofeel googu nag mooy dem ba ngay moytu def lu ko naqari wala nga di ko wax wala nga di ko jëf ndax bëggoo mu mer kon cofeel la ko lan kon cofeel gi li ñu leen wax bëgg dem moom mooy cosaan li cosaan bu ñëwee ne waaye nag yéene kese da du doy dégg nga cofeel googu dafa am lu koy firndeel mooy jëf jooju nga xam ne nag jëf yi ruu la te balaa am njariñ jëf yi ruu la ndax du jëfi bakkan xidma du jëfi bakkan wax naa la sax ne la kawe na mu da ngay def am jihaadu nafs ba noppi dafa moo gën a kawe sax mu jihaadu nafs da ngay ci pare ba bakkan tàqalikoog li nga xam ne moom la liyee ci àdduna mooy yooyu rek ba pare ruux du la mën a def liggéey te ci xidma boobu door a commencé kon xidma li ma ko waxee woon sax da ngay mën di wax rek di ko leeral ni mais tey munoo waaw dafa jafe trop waaw dafa jafe tey déggin yi ci yi nit ñi déggin salon seen ruugu set ak seen xam-xam ak seen la la xidma beneen mbir la sëñ bi ñaqal nit ngir yàlla sonnal ko ngir yàlla jël sa alal jox ko ngir yàlla wala def ci yoonu yàlla loolu lépp nga di ko def ba noppi boole coog ay jooye ay yu kenn xamul te yàllaa tax nag ngërëmal yàlla rek ngay sàkku ci ginnaaw loolu ay réccoo ko xeeb lool li nga joxe foofu mun kenn mënut a tudd xidma te tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin dama dégg ci génn góor mu wax ne maam Cheikh dafa daan wax ne jëf ju nit mu jëf te jublu caa jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor moo xam asaka moo xam lu mu mën a doon nee na seytaane mën na caa amu yoon nee na tey boo jëloon misaalu julli rek da ngay julli ba mu yàgg rek sa xel mi absent nee na seytaane ñëw na nee na woor noonu yeneen ak yeneen noonu waaye nee na xidma bu fekkente ne nit ki comprendre na xam na ni ñu koy defee dëgg-dëgg maam Cheikh mooy wax te defe ko ni ñu ko war a defee nee na yoon seytaane mënu cee amu yoon. waaw xam nga kenn mënu koy leerale. waaw kenn mënuma ko bokk leer wax yi ma am si dégg nga wax mais xam nga lu tax la plupart jëfi xidma seytaane du ci am yoon dama laa waxoon sànq ne day fekk nga pare ci jihaadu nafs ba noppi te soo paree ci nafs rek day fekk ne daanaka seytaane moom ak adduna ak bànneex yooyu te yooyu bu fa nekkul seytaane dafay néew doole moo tax raar gis kuy def xidma dëgg te niñ ko waxee ni ba noppi seytaane ci am yoon xam nga c'est clair waaw loolu la moo tax ba ñoom ñi ko nga xam ne noppoon nañ ci ñoom tey wax sëñ Mamour junj na ko sànq ci pourtant bi ñuy sañ ci dëkk yooyu mais avec difficulté lool sëñ Bassirou am ko wax ne ko yéen bi ngeen di sañ ci dëkk yi ngeen ko ñu mettee condition yi xam nga dem fii ba Saalum ma samay joxe misaal rek njëriñ ba Saalum condition yu metti fanaan ci àll bi parce que sañ ci xam nga neexul baar ngay def du am dara nangam kërëb mu ne ko loolu ndigal Sëñ Tuubaa lay tax rek waaye bu tolloo duñ ko mën te loolu yow mi toog da nga xam ne lii loolu duñ ko mën loolu nag ñu sañ ci àll bi taxaw di xidma nag te xidma boobu ngeen wax noonu ak di ci di liggéey dañoo boole woon xidma boo xam ne ni kas bu alal ma nga ci woon ndax ci lañ doon jëlee li ñu doon defaree jumaa yeeg lépp mais da ngay gis ne beneen xidma nga ci woon te mooy nan la ñuy def ba àggale lu baax ci xolu nit ki nan la ñuy def ba tàqale nit ki ak ay bon ci foofa ñu nekkoon ci gox boo xam ne bu soree lu ñu téef nit ki di liggéey ci moom bëgg koo def nit ku nitee nit ku modèle mais loola ab liggéey la pourtant loola seen tuuti lu may ngërëmal yàlla kon kasbul alal boo ko waxee kon mën naa la wax naa la sax ne mooy fondation lépp dégg nga te kon dafa bokk tam ci jaamu yàlla yonent bi nee na amoon na ci xeeti bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu may saw ñaq nga génn ko ci wut lu lew parce que loolu soo ko réussir nga lépp parce que nit ki mënoo lekk lu fii nii mënoo lekk lu leew ba pare di def leneen mënut nekk
mais am loo ko bëgg-bëgg waaye mënoo fexe ba fanaanee naafila fii ginnaaw boo reeree dégg nga boo ñëwee sama kër jàpp sama ginnaaw ñëw mayu ma la ko nga yem togg ko ñëw reere ko ñëw bëgg fanaanee naafila ñëw bëgg fanaanee naafila du sotti mukk doo ko mën ak loo ko kii doo ko mën parce que da nga alimenté moteur bi ci loo xam ne ni waroo ko ci def. d'accord jërëjëf it sëñ Mamor kon mu ngi noonu xitma lenn ci luñ mën a jukki rek ci xitma incha allah bu ñu dellusiwaatee ci kanam tuuti. danañu gën a avantage. xëy na waaw yoo xam ne xitma da ko am. daañu ci ñëw ci avantage yi li nga xam ne loolu lay jural jullit bi rawatina murit bi kon su ko defee mel na ne message yi ñu ngi tàmbali di wadd ndànk-ndànk gars yi ñu ngi yónnee ay message dinaa ci ñëw ca kanam tuuti incha allah ñi nga xam ne ñu ngi yónnee ay message ñëpp rek bu ko defee ñu jukki ko waaye laata loolu ñu ànd ak suñu xaadim bu fédération xidmatul xadim suñu xaadim seen kuréel gi ngeen tudde ko fédération xidmatul xadim turandooy Serigne Touba yi kañ ngeen taxawal kuréel gi ak lan mooy seen jubluwaay. maa ngi lay jaajëfal bu baax. di am mbégte ak kontaan ci laaj bu am solo bi. dafa mel ne sax waxtaan wi tey li ko lay taay mooy xidma ci li ñu tuddee ñun muy xidmatul xadim turandoo Serigne Touba yi nga xam ne Cheikh moom mu taxa bi ñu ko tuddee dafa laytaay baatub xidma muy xidmatul xadim turandoo Serigne Touba yi kon yaakaar naa buñ déggee yaa imam ak Serigne Mamor dafa mel ne kon liggéey bu diis la ñu yenu ci mën koo àggale fan jëm waaye nag mu nekk lu oyof ndax liggéey Serigne Touba moo toll noonu bu ko defee mu mel ne xidmatul xadim turandoo Serigne Touba yi ñi ngi ko sos ci 2020 bi rek yàggul yaakaar naa ci biir Covid bi la boobu ñi ngi doog a dugg rek ci début Covid bi ci lañ ko taxawal ci taxawaay boo xam ne nag ñu ngi jaare ci ay xalaat yu am solo yoo xam ne liñ ci namm rek mooy liggéeyal Seexul Xadim ci tur bi nga xam ne moom la ñu tuddee ndax dañoo jàpp ne doon ab jullit yitte ju kawe la waaye doon taalib Seexul Xadim tamit yitte ju kawe la waaye tamit boo ko doonee ba pare ñu tuddeewaat la ko loolu dafay amaat leneen lu mu symboliser ci yow murit gi nga doon. léegi nag ñu ne tudd Serigne Touba rek ñu yem ko ci ñu jeex loolu dama jàpp ne daal dafa xaw a des daal ndax bu fekkente ne am na lu ñu suñu borom dimbalee muy ñu bokk ci murit yi ba pare ñu tudd ñu Seexul Xadim yaakaar naa ñi ñu ko tuddee muy suñu wajur yi nga xam ne moom ñoo ñu ko tuddee am na lu ñu namoon ci tuddee ñu ko. muy ñoom am na cofeel bu am ci diggante ak seen diggante ak sëriñ bi comme ni ko murid yëpp amee waaye nag yow bu la su borom wërsëgalee yow comme nit ku nekk tànnaloo sa bopp wërsëg tànnaloo sa bopp fi ngay juddoo waaye rek boo juddoo am loo xam ne dafa nekk lu spécial su boobaa loolu faaw nga màggal loolu rawatina nag ñu tuddee la koo xam ne yaakaar naa muy Seexul Xadim loolu war ngaa am melokaan woo xam ne di nga ko jëmbat ci sa bopp.